ñëpp di leen sant di delloo lépp xalifatul kullu murit muy sëñ Muntaxa di fa jaarale ci santaat bu baax Serigne Cheikh Saliou Mbacké ak di sant kullu murit ak kooku nga xam ni tudd nga ko te maa moom di kenn muy sëñ Mbacké Faye jërëjëf borom Tuubaa. jërëjëfati Serigne Cheikh tey murit yi bëgg na noo xam dëgg-dëgg Serigne Cheikh Saliou dinañ ko tudd ci kanam waaye sëñ Cheikh Amar yéen relation moo ko lënkale ak yoonu murit. waaw sëñ Mamor di dolli sant di xamal tam Sénégalais yëpp ni ñun dañu juddu rek nekk murit ndax kii nga xamante ni moom lañ ma tuddee di sama maam jur sama baay moom ci boppam sëñ Touba lañ ko tuddee sëñ Touba yaral ko boppam kon nag waxuma la man sax waaye sama maam sax dafa judd nekk murit ndax baayam moo ko tuddee sëñ Touba. kon yow ku la woowee xaadim juumul. déedéet mooy tur bi la rek Cheikh Ahmadou laa tudd waaw maanaam foofu la tàmbalee man tam boo ma xàmmee rek nekk gone laa dénk sama bopp sëñ Saliou Mbacké bi ma koy dénk tam sama bopp àllaaxira moo taxoon waaye yegg gu ñu fële sax mu daal di ma teral nii ma teral ci àdduna donc du loo xamante ni dama ko doon natt wala mu doon loo xam ne intérêt la dama judd rek bëgg sëñ bi te xaw ma lu tax ma bëgg yàlla def tam mu tegoon ma foo xam ni du ma ne teg na fa nit de waaye ñu fa teg néew na ndax lu ma dund la bi ma nekkee xale ba ni ma màggee ba keroog muy wuy ji sunu borom kon nag dolli sant rek la ñuy def ndax loo xam ni yaakaaroo ko woon sa àdduna mu dab la te lépp gannaaw yàlla ak yonent bu baax bi lépp man sama àdduna dafa dajaloo nekk ci Serigne Touba sëñ Saliou Mbacké daraam génn ko ba liggéey yi may liggéey sax ba tey nii amul benn liggéey boo xam ni raar na de ci sama société yi te woowu ma sëñ bi wala taal sama oto dem ba foofu nekk lii laa bëgg def mënu ma duggal wala génnal bu dugg. kañ nga njëkk a gis Serigne Saliou. su ma juumul jamono yooyu sama bàjjan bi ñuy wooyee Maam Bousso sama rakku papa moom fa njëkk yóbbu boobu su ma juumul ci ay at taal xëy na 7 ans yooyu la am ci la ma yóbboo foofu it ne ma daal xale laa woon daal 10 ans yi matul ne ma man daal su doon sama sago xanaa danañ ma may sax kenn ndax moom dafa jaxasoo woon ak sëñ bi jaxasoo ak soxna Waalo jaxasoo boo xam ne daal moom dafa bëggoon sëñ bi loolu daal laa njëkk fàttaliku bi nga xamante ne dama koy gis ndax bu ma juumul bi may xamaleeg Cheikh Béthio boobu lu tuuti laa def ay témoignage ci moom ne ma naa fexe nu ma ko miine waaw yëpp daal du loo xamante ni mën nañ ko waxtaanee mais damay bañ a juum ci at yi wala dara ndax xam nga jamono yooyu li ma la mën a wax daal ci samay at am naa loo xamante ni boo ko doon wàññi ba fii xëy na 30 ans yu wér yoo xamante ni dund naa ko moom boo ci yokkee fii moom dana dugg xëy na 40 ans yoo xam ne nekk naa ko sëñ bi daanaka sama raq bële sax sama doomu nijaay bi Kader moom bu ñu demee ba ci bi muy jébbalu ci sëñ bi 12 ans la am te xam nga li ma ko magee bëriwul noonu sëñ bi daal di wëlbatiku ne ma dénk naa la ko man mi sax loolu daf ma jaaxaloon
bu sëñ bi daan wax bu may jaar ci wax ji sax dafa naan ma waa grand waa nan ngay def ba xam sëñ bi lu muy wax ma ne ko yàgg fi rek bu xëccee wax sax bala muy terminer mën naa la wax lan la bëgg a wax foofu. ndax jotaayu yàgg. waaw ndax maanaam xam nga loo yàgg rek foo yàgg. kon Kader ndénkaan la ci yow. waaw mu nga taw mën nga ko laaj. bésu tabaski la jébbalu. sëñ bi daal di tourné ne mu dénk naa la ko man boobu dama jaaxle sax ndax boobu maa ngi ànd ak sama ay raqu papa moom ci boppam ak ñooñu ñëpp mu am ma ne ko waaw man sëñ bi lu tax mu may dénk ñi ku ma waxoon ne tey mooy doon sama vice président du ma ko gëm. jamono yooyu. maanaam ci yu bëri yoo xamante ni daal. balaa Moustapha di laaj yan ñetti jotaay xam naa boo jotaay ak sëñ Saliou lu ëpp téeméeri yoon. am na ñett yoo xamante ne nii mën na ko ëpp sax mais ñett yi la gën a frappé yoo xam ne doo ko fàtte mu marqué la te yoo xam ne du jug sa xel saa su nekk mu daj sa xel ci sa digganteeg sëñ Saliou ay kàddu yu jóge ci moom jëm ci yow wala jotaay mu jëf nga gis yan la. xëy na bu ma nee ñett li may dem ci moom bëri na bëri boo xam ni. bés boo demee rek mu wax lenn loo xamante ni dalay jaaxal mais benn moom bi ma gën a choqué te mu ngi ci dëkk mooy bis ma toog ànd fa ak benn kilifa muy def ci man ay seede sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu ne mbaa xam nga ni doom la bu ma sëñ Tuubaa jural loolu moom mooy maanaam bu dee benn fan bu ma marqué ci moom ba pare mu bamtuwaat Matar Jaxate ngi toog man nga ko woo laaj Saliou Jaxate ngi toog ñëwaat tekk ba ci yàgg mu ne mbaa xam nga ni moom mooy tuuru kër gi maanaam bis boobu daal li ma am ci sëñ bi choqué na ma choqué boo xam ni yéeme na ma bi mu yebalee nit ñi ba ñu dem di julli mu daal di ne ma yow de mën ngaa des fii ak man maanaam bu may tënk daal bu ma nee ñetti fan la waaye ñetti wax yooyu wax na ko ci bis boobu wax joo xamante ni waaw xam nga sëñ bi dafa toog gaay doog ko xam gannaaw ñi ci bokkut boobu màggal kër gi daan na wéet goo xam ni doyoon na waar sax mu toog rek lu mu liggéey jox sëñ Touba ki fi toogal sëñ Touba ba am na bis boo xam ne dama fa àndoon ak sama bàjjan boobu mi ngi ànd ak ay propre doomam bi ñëwee jamono ji sax la waaye sëñ bi boo ko xamee jamono ju njëkk bu ñëwee boo ñëwee toog faw mu jóge la fi nga toog ne la nga dem toog feneen bis boobu déplacé na ñëpp ba si yàgg mu ne ma jëlal yaa ngi fàttaliku ndës mu ne ma jëlal ndës bi te nga ànd ak sa bàjjan ngeen toog ne bis boobu la sama xel njëkk jëx yi ni man bu dee benn fan sax xëy na dinaa ko mos liggéeyal sëñ Touba ñaareel bi damay xaw a génnuma sëñ bi sax waaye ki njëkk gannaaw bis boobu ma lay wax laa xam ni man bu doon sax benn néeg dinaa ko mën tabaxal sëñ Touba sëñ Abdou Khader la waaw yaa ngi ci biir sëñ Saliou ba tey ci ñaar ñooy sëñ Abdou Khader bëggoon na ma bugg boo xam ni man yéemoon na ma maanaam daan naa nekkoon naa xale nii dafa ànd ak ñii nga de ñu bëri ñu ni coow tey mais bu ñu ñëwee sama mbir dafa daan ñor boo xam ne doyoon na waar sax ba benn jour sama xarit ne ma waaye di ma tooñ naan ma yow xanaa sëñ bi dafa am feneen fu ngeen daje ma ne ko man sëñ bi fi ma teg jaaxal na ma te boobu ñu ngi war a jóge foofu dem kër sëñ Saliou ñaar ñooñu daal maanaam lépp sax sëñ bi la ndax man sëñ bi laa gëm waaye bis boobu njortoon naa ne bu dee benn fan sax dinaa mos a liggéey xëy na sëñ Touba wala daal danaa mos a doon dara ci murit
waaw gannaaw sëñ bi moom moo mos a def loo xamante ni. bëgg na ma ñeneen ñëpp nag sax jaxasoo woon nag ñoom. ñu bokkal jamono. ku mel ni góor yàlla sëñ Moutala. daanaka sama ñaareel doom moom moo ko tudd. ci Paris. waaw. loolu lu jafe la ndax man mii di bàyyam aw ma ko. du doomu sëñ Tuubaa mu tudd. lu jafe la. waaw jaxasoo woon nañ maa ngi moom jaxasoo boo xamante ni ndax xam nga moom li waraloon moom mooy ñi nekkoon bitim réew yëpp moom lañ amoon chance. kuy doomi sëñ Tuubaa ñu koy gis. waaw moom tam bëggoon na ma bëgg boo xamante ne yéeme woon na. sëñ Sonia bu sax moom gis naa ko ay yoon waaye bëriwul ñoo koy mujj gis maa nga ànd ak sama maam ba mu naan ko bul toogati ci suuf ba pare naan ko boo fi ñëwatee na nga koor ne ñetti yoon ba ma xam ne yow la. waaye ñoom ñëpp ku ne am naa fa jaar waaye lépp nag dama jaanoon jël sama àdduna rek. jox lépp sëñ Saliou. te gis nga sëñ Mamor. boo buggee dégg dëgg. sëñ Touba. du bind ci caaxaan. du wax ci caaxaan. ba gis nga nii sëñ Muntaxa mu baax mii. ku xamoon sëñ Saliou dëgg xam ne da ko liggéeyal. man sax mosuma njort ni sëñ Moutala dana doon xalifa murit. waaye dama ko fekk ay yooni yoon ci sëñ Saliou. Sëriñ Mountakha. waaw sëñ Sidi Maxtaar noonu. mii fi newoon. waaw daan na wax bu fekkoon gars yi ci sëñ bi naan ngir yàlla may leen ko te ngeen sakkanal ko. maanaam ba léegi daal. prolongement sëñ Saliou Mbacke fi ne. dëgg la moo tax sax ñetti xilaafa yooyu fi jaar. kenn ku ci ne. man dinaa la ci laaj sa diggante ak moom. dafa am lu am solo loo wax sànq. muy nit moom comme da nga génn rek xam ko. nekk ci moom ba kon nii nga toll tey. tëbu tëb rek jël ay engagement sa diggante moom ci wàllu liggéey wala kóolute wala lu bare nag. mu mel ni borom xam-xam bi dañuy wax ni kilifa dina wax ak ñëpp mais du jëf ak ñëpp ku ne xam na ni Serigne Saliou ñëpp daan ñëw ci moom. yërmandeem yaatu woon na yaatu goo xamante ni ku ci ne soo ñëwee ci moom la nga soxla ci moom da nga ko am mais amaa jëflante nag ci wàllu li nga xamante ni mooy sa kóolute yar la xam yaay kan ak li nga man ba tax mu sant la loolu avant loolu di am lan la njëkk a sant ci li nga yaakaar ni moom la defloo ci wàllu liggéey ba tey jii fii nga toll ci liggéey ba ñëpp xam ni kóolute Serigne Saliou ak ñaanam moo la indi fii nga toll tey ci wàllu li nga xamante ni mooy engagement ak liggéey. dinaa la leeral tuuti. sëñ Moustapha. xam nga sëñ Saliou Mbacke. dafa amoon benn organisation bu mu defoon. ci àddunaam. boo xam ne ñun ñii sax. di nit simple. boo ko defee. ku jafe nax ngay doon. lu mu def lu ne. dafa sukkandiku ci sëñ Touba. wa illaa mu doon organisation boppam boo xam ne xanaa nga neex ko de dafa am benn bés ñu ma toog Dakar dégg ñu naan daanaka loolu boobu sax ñibbisee gu ma ndax gannaaw 2000 la ñu naan waaw sëñ bi de dafa am ñu koy jox xaalis da koy sànni am ñu koy jox dañ koy denc man daawuma nangu nit naan ma sëñ bi lii dafa may jara ma taal sama oto dem ma laaj ko mu ne ma nan ñoo wax loolu ma ne ko gars yi dañoo koy wax Dakar mu ne ma ñooñ de dañoo xamut yéen ñii nga xam ne da ngeen di sama taalibe bopp li ngeen ma jox dama koy dugal sama biir poche ñii nga xam ne dama leen donn ci Cheikhouna Sëñ Touba ñoom liñ ma jox du loo xamante ni dama ko moom mooy waral may bàyyi xaalis bi noonu dégg nga fi muy waxe de ñi nga xam da leen donn xam nga yow bu fekkee ni dafa am ñoo xamante ni loolu dama la koy expliquer pour wax la ni ñun
nëguñu sëriñ bi doon xalifa ndax ku doon xalifa rek yaa yilif murit yëpp waaw mais dafa ne fekk ni dañ amoon ñaari cër ci moom cër boo xamante ni dañ jébbal woon ci sëñ bi balaa lii di xew ba pare mu ñëwaat doon sëñ Tuubaa liggéey bii mu ma daan liggéey loo Xelkom nga xam ni maanaam ci wàllu tracteur la commencé ak yooyu man sëñ bi may laaj tracteur xaw ma sax li muy wax damaa jàppoon ni bopp camion la may wax comme dama doon yëngu ci oto ba mu leeral ma ne ma mooy matériel yooyu di bayee kon xam nga tey su ma demee ba ñuy di wax naan kii mooy numéro 1 tey Afrique de l'Ouest si matériel mais kooku gannaaw yàlla kan laa ko war a devoir ku dul sëñ bi moo ma jàngal bay jànguma bay man finance laa def ak économie moo ma woolu ma nekk Paris mu ne Cheikh Anta ñëw ne ko gis naa ndongo li mu ne ko moom sax de dama ko soxla ba bi may ñëw Sénégal man xaw ma lu may doyee bi ma ñëwee maa ngi ko fekk daara bi ñu wax Daaru Salaam Xelkom man sëñ bi li may wax xaw ma ci dara kon xam nga sëñ bi kon mooy li ma lay wax rek daf ma dimbalee ci baatin fekk ma seen ci saayir alors loolu gis nga organisé woon na organisé boo xam ne jamono yi muy dénk Cheikh Béthio Thioune communauté rurale foo mënti wax suufu Touba bu Cheikh Béthio toogul du ci wax alors loolu ak cër bu mu la mën may bi mu wëlbati ko jox ko Matar Jaxate foo mënti riire man ak sama morom a ci yem boo koy wax waxu communauté rurale kii waxu suufu Touba du ci wax tant que Matar toogul foo mënti riire di ko wax ay waxu bay ba américains yi ñëw nañ naan ko waaw lii di lijjanteeg yooyu mu daal di leen yónni Xelkom ñu dem fa biñ dellu see ne waa sëñ bi nii nu mu kii mu ne leen ah man de lii la ma dikkee dañ ne ko loolu mënta ne sëñ bi ne leen lii moo tax mënu ma def ak yéen xam nga da lay tontu naturellement wax la li mu lay bëgg wax te du ci histoire ante du ci def dara maanaam loolu boo déggee ma la koy wax foo mënti riire lu jublu affaire weñ wala affaire oto wala mbay dana xaar ba ma ñëw doo ko wër ndomba jamais alors loolu domaine bu ne am na ku koy domaine du ne am na ku ko organisation ba ci koppar yi mu daan denc man nag leeruma ci kër gi laa ko dégg kii yor caabi ji bokkut ak kii yore chéquier bi bokkut ak leneen lépp daf ko organisé woon ku nekk ak fa mu la yemloo ak li ngay def moo tax organisé woon na benn période organisé boo xam ne boo ko xamul rek di nga nax sa bopp parce que bu dee dafa topp àdduna ba mu mat mu xam ne àdduna ay lor la mu teg fële ba nii ma lay waxee man de gisaguma man sëñ bi laa xam de gisaguma sëñ bi ni mun namoon di ko def sëñ bi ba léegi ku koy def parce que naa la wax dara de boo déggee ñuy coowu Xelkom sëñ bi daaw lekk Xelkom de daka daan jox addi man bis boobu mu may leeral affaire yooyu dama leeral ni ma Xelkom toolu sëñ Touba la maanaam ni mu ci jublu mooy liggéey mais yow fan nga gis ci àdduna koo xam ne day bay ba pare joxe ko dëgg yàlla ak bay ni nga xam ne ni mu bëree pertement da nga foog dugub bii nii guub nii dañ koy jaay déedéet xëy na yow yaa ngi ciy jëriñu te xamoo fu mu jóge lay wax nga dëgg sëñ bi noonu la daan def ba pare ñëw sëñ Cheikh ñëw moom it yàqu ci dara waaw mais foofu tam dafa li tax mu doy waar mooy ñun dañuy dem Xelkom ñu ne ngóob am ñu góob ju dugub jeeg yëpp bojj ko jaar ko bu nu ko jaaree booy ñëwaat doo fa fekk benn pepp kon am na fu mu koy def feneen foo xamante ni. waaw xam nga sëñ bi du lépp la ñu mën a wax déggoo ma ne la pour bañ a toj wax ji xëy na yow ak man sax ñu ngi ci lekk te xamuñ fu mu jóge waaw dëgg la parce que mi ngi joxe fu ne foofu doy naa yem xam nga junju doy na ab xel waaye mu wax doo ko topp ba mu mat dëgg la nit a ngi dund ci sëñ bi te xamul sax ni sëñ bee koy dundal parce que moom li muy def yëpp daf ko ëmboon ak sutura kon du man tey may xaw yi sutura boobu
waaye dama la bëgg wax ba ci picc yi sëñ bi da leen sàkkaloon lu ñuy dunde waaw ñi gars yi doon kii naan ay waaw nuñ tuddati criquet yeeg yooyu yëpp da ci sëñ bi waaw njéeréer yeeg wax yëpp sëñ bi da ci boole woon gëm yàlla parce que gëm yàlla weesuwul mbay suul ba pare taxaw di xaar sëñ bi daawul def engrais lu mu daan def bio la lu bëri nit ñi xamuñu ko woon ci moom déedéet bokkul ci yooyu de ay rentabilité ak ay lii déedéet sëñ bi beneen gis-gis la amoon ci àdduna am na nag foo tàmbali woon ba sëñ Moustapha ne la may ma laaj foofu laa lay expliquer gis nga man sëñ Alaaji Baara doomam sax dëgg la ñoo màggandoo Ndar nan la tuddati sëñ Galas Kaltoum waaw ñu ngi koy siyaar baax waaw ñu ngi koy siyaar waaye man xaw ma ko woon man sëñ kii laa mos àndal Ablaye Balde benn mu fekk mu ne ma dama dégg ni sama benn xarit nag moo ma ko présenté woon ndeysaan gaañu na mu ne ma dama dégg ni du ma juumul daal xëy na 2002 la wala 2003 mu ne ma damaa dégg da nga jege sëñ bi dama bëggoon ma ànd fa ak ma ne ko déet kay demal rek mu ne ma déedéet yow laa fa bëgg a àndal ma ànd fekk moom ci yoon yi mu ne ma mais est-ce que xam nga kan moo topp ci gannaaw sëñ bi ma ne ko sëñ bi ka amul ko topp ci gannaaw mu ne ma dee ku ñuy wax Alaaji Baara ma ne ko kuy kooku mu ne ma comme xamoo ko mooy vice xalifa ma ne ko gis nga Ablaye ñun amuñu yooyu ay vice xalifa ak yooyu léegi bi ma yeggee ba ci sëñ bi ndax man fu ma daan dem damay tàggu sëñ bi ma ne ko bi ma ko waxee ne ko kii de sama xarit la mu ne ma ah moom de defuma nag promotion wu kenn mu ne ma moom de sàllaw de këyit gi jox borom Touba dëkk bi moom mi moo ko defar man li sëñ bi wax xaw ma ko biñ paree ba dem foofu ma ne ko waa sëñ bi lan lay wax mu ne ma pourtant sëñ bi li mu lay wax décret bi jox sëñ Touba man maa ko def rapport de présentation titre foncier bi waaw titre foncier bi ma ne ko ah bon mu ne ko waa sëñ bi kon xam mu ne ma man de chef lii ma jaaxal bi ñu dellusee ma ne ko sëñ bi man de Mbàkke kii de nee na pour nga ñaanal ko dafay def politique mu ne ma ah moom de dina am sax lu weesu njortam muy Ablaye Balde waaw Balde mel na netta dina ko sax télé maanaam ko waay Balde bul waxati yooyu bi ñu jógee foofu ma ni sëñ bi moom de nee na dafa bëgg seeti ku ñu wax Alaaji Baara sëñ bi daal dina tekk ba ci yàgg mu ne ma da nga koo xam mu ne ko Mbàkke man de xaw ma ko man de ma xam fii dafa bëriwul ma ni ma tourné ne Balde kooku kan mooy ci yam waajuram mu ne ma doomu sëñ Fallou la ma ni sëñ bi nee na doomu sëñ Fallou la sëñ bi ne ma waaw mën ngaa dem seeti ko bi ma nee tëll nuyu ko ma gis ko mu xam nga moom nitu neen la woon mu daal di reetaan ñu ma sàllaw di li ngay defal sëñ bi yëpp si yëg nañ ko daal di ñu toggal di wax ñu toggal ñu bañ ba pare mu ne ñu ndeetaa mu tooñ ne léegi nag da ngeen di dem ci barabu sëñ Fallou waaye bu ngeen demee rek du leen xàmme de da ngeen naan Alaaji Baara moo ñu yónni ndeetaan ñu dem foofu man ak Balde maanaam ma amaat chance tam jóge Inde def multi stop yegg Paris rek tourné rek ma dikk ñaa dugg ci avion bi ànd ak may mën a solandiir bu ma juumul daal xëy na 2008 wala 2009 man ñëw daan ne ko waa ministre d'état lan ngay def fii mu ne man xalif général moo jaaroon fii da doon dem Màkka xaw ma waaye day dellu Dakar ma am chance toog première den ak moom dend ak Alaaji 5h30 maa moom ci avion bi
mënuma ngepp ci avion mais kooku moom moo baaxoon keneen dégg nga mu may nettali nag ci la ma xamal sax ni dawal na sëñ bi daanaka 7 ans mu ne ma sëñ bi moo ma waxoon ne di nga ko doon borom Touba. maa la wax loolu. sëñ Saliou de. leeral ma lu bëri nag ba nga xam ne man sama bopp ndax ñun xam nga gannaaw sëñ bi dañu xawoon retiré wu tuuti ndax xam nga àdduna daf ñu bettoon. ñun dañu jàppoon ni sëñ bi 100 ans yi dana teg boo xoolee sax ci atu jullit ëpp na ko. mais ñun loolu lañu jàppoon. donc bi ñu demee dañu xawoon kii waaye nag moom mu doonoon ku yaatu. xam nga ñëw ibbi sëñ si pour accélérer. sëñ Sidi Mokhtar moom mënuma ko fay. mënoo ko fay. déedéet. ndax la. ndax xam nga lu tax sëñ Sidi Mokhtar. Cheikh Sidi Mokhtar. bi nga xamee ni Alaaji Baara moo fi toog. dama dem siyaare ji ko. ne ko man de Mbàkke dama bëggoon nga jox ma lu ma liggéeyal sëñ Tuubaa. tontu ma mu ne patt rek. ma daal di sëñ Amidou daal di ma jox jumaa Daaru Salaam. sëñ Amadou Daaru Salaam. waaw sëñ Amidou. dama naa ko liggéey. daanaka sax bi liggéey bi sotti. sëñ As Gédé fi toog. ok. bi loolu pare bi ma jébbalee liggéey bi ba pare dem nag fekk sëñ Sidi Mokhtar Touba mu ne ma mbaa xam nga ni borom Touba moo boole woon sa maam borom Daaru Salaam. ma ne ko wax nañ ma ko mu ne ma nag fi mu toll tembe am naa sañ-sañ boobu doon na xalif. daal di yëkkati jumaa ji Touba. jumaay Touba jumaa. waaw bu Touba ne ma lu la neex def ci ba ma dégg ci ku ci wax boo ci bokkee ma yor la ci sa maam boo ci bokkul nag xaw ma ci yow dara. dégg nga fa mu waxee de man nag lu ma daan def nag dama daan tàggu sëñ Muntaxa lu ma nit dëkk. defe naa su ma juumul maag sëñ xëy na sëñ Moustapha Lakaram ñoo àndoon wala yooyu. ku baax moom it. sëñ Moustapha Lakaram ak a baax. mu di saadix. bi ma ñëwee. rafet. Kader mi ngi ci woon. bi ma jubee sëñ Mountakha boobu sax daanaka nit mënta xalaat sax ni sëñ Mountakha moo may doon ni sëñ Touba. mais moom seetloon na seetlu boo xam ne. man liggéey bi ak ni ma ko gisoon ak fi ko sëñ Saliou tegoon. lu ma daan dugg dama koy wax bi ma ñëwee ne ko parce que liggéey bi dafa xawoon rëy ci man. ma ne ko ma ñëw ne dama tàmbali rek Mbàkke ñoo ngi lay siyaar de te doon la xamal ni dem bëggoon nga ñaanal ma pour liggéey bii nga xam ni sëñ Sidi Mokhtar daf ma ko dénk mu ne ma yemal foofu xaw ma bande waaye bii moom dana yegg. dégg nga wax ji de. ne ma ndax de bi ngay ñëw yaa ak borom Touba ànd. ah sëñ Mountakha ngi fi di. waaw dëgg la dama demal. yow ak sëñ Touba yéen a ànd. xaw ma ban moom mais bii day yegg. donc xam nga ñooñu defal nañ ñu loo xam ne. parce que man de bu ma xamee ni ma dégg ñuy wax murit dañ daan wax ni sëñ bi ci boppam bu wootee liggéey daan na épargner waa Touba. ñeneen ñi am lu ñuy joxe mais ñi dëkk Touba moom xëy na barkeelu bi sëñ bi daal moo xam nu mu ci jublu woon. waaye yow bu fekkee ne da nga xam jumaa Touba ku mos a liggéey ku ko mos a liggéey te dërëmu kenn nga mën a waat ni dugg ci. wax ma ko. dëgg yàlla amul de. ñëpp daan bokk. waaw loolu kan ko baaxee mu foo koy fayeti. dëgg yàlla ok Serigne Touba. moom ci boppam li muy def ci jumaa ji moom ak keneen. man ba léegi keroog lañ ma wax ni ma sax lañu gis sëñ Cheikh Saliou dugg ci jumaa ji keroog dafa kàbbat bi mun jàkkaarloog barabu sëñ bi. Allahu akbar. man sama bopp jaaxle woon na après nag xam nga au fur et à mesure ngay xalaataat. waxu sëñ Saliou yi maanaam lu ma santoon su ma koy jéem a def mu ne ma toogal rek
bis dina ñëw di nga ma ko liggéeyal te doo ci sonn parce que bi ma ko sëñ Sidi Maxtaar di yéen boobu attan naa ko xëy na yow bu ma la waxoon tey ñaata milliards laa ci def doo ko gëm dërëm kenn dugg ci lu ma ñaqal sama bopp la man maa ànd ak sëñ Abdou Samad mi ngi fi dem ba li fa gën a baax xool juma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajte ñan ñoo defar liggéey lii ñan ñoo liggéey listre ñan ñoo liggéey bunt yi climatisation yi maa ngi moom ñoo daan ànd di ko dox waaw sëñ Abdou Samad décoration yeeg lépp te bu ne dama laaj juma mi dina ko liggéey ñu ne ma telle entreprise la ñu dem ko foofu wax ak ñoom sax daanaka ñu ci bëri au début dañ foogoon marché la mën ne lii du marché sama ñàkku bopp la yéen nag bu ngeen ko jàppee marché da ngeen di liggéey waaye man ki may liggéeyal xam naa ne du nit loolu nag du caa gën sax dama koy leeral parce que suuf bu ëppantee rek dañ ko jàll dëgg la waaye nag sëñ bi baax la dara nga wax ko dara nekk mooy yoon sant la c'est maanaam ab sant la te cant gi Moustapha da nga am looy kii non mën na ko waaw man ne tudd nga ko sànq muy sëñ Mountakha jóge nga Cheikh Sidi Mountakha seen diggante ndax sëñ Cheikh Saliou laajaguñ la ci ndax xel comme moom leneen la waaye sëñ Mountakha waaw sëñ Mountakha xam nga dafa féete woon Diourbel ku xam waa kër sëñ Basirou xam niñ demee Diourbel ñun suñu kër gi ñu am Diourbel borom Touba ci boppam moo ko rëdd jox sama maam du loo xam ne fu nu wutal suñu bopp la moom tam muy waa Diourbel kambeek man sama bàyyi ci boppam jaareem la juddoo maanaam Diourbel boobu daanaka sëñ bi it fa la bokk suñ ko daan wax sax dañ naan ko sa mbokk Diourbel yaa ngi nuyu si maanaam ma gis ni selloon na selloo ndax xam nga ku jullee sëñ Mourtala wëlbatiku sëñ Saliou Mbacke ne la ñu nit buñ fa tolloo rek nga def nii loolu dafa diis sëñ bi man keroog bi mu ko déggee dama jooy kooku nit simple ñaari doomi sëñ Touba yi fi mujj loolu nga jullee leen mais kooku mënoo doon nit simple déedéet mënoo doon nit simple te sëñ Mountakha ku gis ni muy doxee xam ne du nit simple yow yaa ngi may wax keroog bi may sëñ Mountakha xaaru dara man am na loo xamante ne wax na ma ko fan yi rek ba sama yoon wi may mujj dem ñaan gi moo ma ko jox waaw wax nga ma ko de waaw am na lu ma wax loo xam ne ragal naa ko sax wax ci sama diggante ak sëñ Touba te loolu borom sañ-sañ rek ko mën te moom bu dee àdduna am na ko bu dee àllaaxira kooku bu demul kanay dem sax dëgg yàlla xaw ma ko de sëñ Mountakha bu rëccul kanay rëcc wax ma ko bu dee sell na non nañu waxante dëgg gi gis nga sëñ Touba du ay caaxaan du ay lu ñuy làmbatu de gumba ak tëx ak leneen na ci yem yëg-yëg la parce que borom Touba du ku ne rek muy juddu nekk murit du ku ne mooy jébbal sa bopp sëñ Touba du ku ne liggéey sëñ Touba kooku sax rawatina jébbalu sax moo yombul bàyyi sa lépp jox ko sëñ bi ndeysaan loolu moo jafe rawatina nag nga may wax liggéeyal sëñ Touba kooku moom yëg-yëg yaa xam ndëgam sa ñàq nga ciy def yéen a xam ni ngeen di yëngoo lu mel ni bis bi tey ngeen siiwal ku ne rek fa ngay yëngoo fa ngay liggéey ngay jàppale sëñ bi dëgg la te nag wax dëgg yàlla ku xool dèjà seen tur yi rek rafet gi mu rafet xam ne yéen sëñ bi pare na leen alhamdulilah du ko nekk mooy judd rek tudd noonu nit a ngi judd tudd nu ne waaw kenn gënu kenn nag waaw walay kenn gënu kenn mais attention de sëñ Touba du ku nekk rek ngay xëy de dafa mel ni tey nga ne xalif général des mourides
du ku nekk itam doon ko de. Borom Tuubaa parce que du charge bi moo garaaw. sëñ bi daan na wax du xóot. murit la. ku mu neex fu la neex jébbalu waaye kiy nangu moom mën a. maa la wax loolu. te nag boobu bëgg xam bañ xam. waaw. ndax dafa jekk woon àdduna. dafa jekk woon àdduna. seen diggante ak Serigne Cheikh Saliou. waaw xam nga Serigne Cheikh. Ibrahima a ngi reetaan de damaa laal waaye. papa Ibrahima. gis naa ko mu xam nga Serigne Cheikh. Ibrahima di. lii sëñ Saliou daan def daf ci yàqul dara. lu mu ci fekk da koy ñotti. li ma lay wax ni ba gis nga ñi daan reyal sëñ bi xaram. ñoo ñooy reyal sëñ Saliou sëñ Cheikh Saliou. amul dara lu sëñ bi daan def mu ñëw naan day doxe nen. soppiwu ko déedéet. ñot di kay mu jëm kanam. xam nga Serigne Cheikh am na loo xamante ni man bu may nekk sax di ko wax day nuroog leneen parce que télé bi yéen toog ngeen. mu ne ma man may sa ndey man may sa baay. barke Sëñ Tuubaa. féete la kanam féete la gannaaw féete la ndeyjoor féete la càmmoñ. ku day ni Serigne Cheikh Saliou jël engagement bu mel noonu. kon tey su may dem sax di wax yenn yi. day nuroog leneen. maanaam pour wax la ni man Serigne Cheikh daan nañu seq ay liggéey xam nga sëñ Cheikh kañ naa ko njëkk gis. bi fi sëñ bi noppee nekk. ah waaw. da ko daan dégg rek. daan nañu wax téléphone sax. d'accord. mais gis ba mu ne ma naar dama leen soxla ma ne ko man Mbàkke du ma def dara te aw ma ndigalu sëñ bi aw ma dem Touba mu ne ma kon danañ daje ji. aajo kon danañ daje ji. waaw. keroog bi may ñëw di maanaam di jébbal sama bopp dafa xëcc sama nopp. ndeysaan waa naar. dama la waxoon. daje nañu wala daje wu. boobu man jommi naa jommi boo xam ne ndax man sëñ bi daf maa nax. ok. ndeysaan. tabaski boobu lu ne def naa ko. fekkuma fi sax dama mujj dem France amoon benn rendez-vous woo Saliou Diakhaté mi ak sooy bi Cissé. nee neen sëñ bi ne ma mën ngaa dem. sama gannaaw sama gannaaw maanaam la ko sëñ bi def. keroog man jaaxle naa jaaxle boo xam ne loolu ñaanuma yàlla sax dundaat ko. ndeysaan. ñu yegg si fii aéroport def naa 5 heures et demie de temps yoo xam ne nii laa doon def ci avion bi parce que je m'attendais tout sauf ça. maanaam sëñ bi daal pour tënk waxam. dafa ñoroon saa yi yor ñu baatin. te foo ca cof rek mën naa la ca waxtaanal 2 heures de temps. dëgg la wala 3 heures. ba gis nga kiy jiite suñu réew mii. du loo xam ne dañ ma koy nettali. man mii maa dem ànd Kader mii guddi. ci sëriñ bi. ne ko Mbàkke mu ne ma waaw ma ne ko man kat damaa jaaxle. mu ne ma lu la jaaxal. ma ne ko ah man de kii fi ne di président. mu ne ma waaw ma ne ko mel na ni de féete mën na noo xamante ni mel na ni bàyyi ci man muy waat ma ne ko waaye Macky Sall mu ne ma waaw ma ne ko jaxasoo naa ak moom jaxasoo boo xam ne comme ñu bokk ndey ak baay mu daal di ne tekk ba ci yàgg mu ne moom xanaa est-ce que xam na ni moom defaru Sénégal ci loxoom lay jaare lii kay maa jël engagement wax ko tere ba gis ku ma weddi Kader a nga ne laaj ko attention de gisal gars yi nii rek ñuy dem nii ñaan nga naan àdduna ak yooyu dafa am lu leen sëñ bi di doxam de moom ku ko gis ni muy doxe xam ni dundul sax li gars yi dund xam nga ku ñu waajal parewul ak ku ñu waajal man ñii maa dem wax ko keroog ba ma toogee ci sëñ Cheikh Saliou benn nit di ko nettali man damaa tiit sax ba ni ko waa président kii li muy wax nii fu mu ko teg mu ne ma bàyyi mu sedd rek day xam lu bëri maanaam ne tekk
te lii ma lay wax boobu sëñ baa ngi fi. 2007 boobu mi ngi assemblée ñu koy xeex. boobu kan moo naroon ñemewoon jël engagement mais tey bu fekkee ni nit ki parce que man wutatuma dara ci àdduna. defaluma Macky Sall promotion defaluma Ablaye Wade. dara feesul sa bët. dara feesul sama bët ko war ñay ba wàcc ko war ti mu tuuti. waaw Serigne Sall. waaye nag am naa droit. seede wax murid yi. seede ne leen. def leen attention. kii ku nu waajal ak ku nu waajal bokkul. maanaam man bi ma koy xam sax daana ko xaw ma Wade man sëñ bi moo ma leeral ni moom moo defar ndox mi. mu teg ko foo xam da ko bëgg. c'est vrai que sëñ bi mu toogee man bi sëñ Moutala di naan Ablaye Wade France di naan ko moo de toll na foo xamante ni murid kii ko danaa waxtaan ak sëñ Saliou mais loolu mu ngi mel ni démb ci man. maanaam loolu daal damay tënk. maanaam defuma ay ségrégation ay kii murid la. wala tiijaan la wala xaadar la ndax man këru jullit boo ci dem xëy na maa nga fa. waaw sa diggante tarixa yi waaw rafet lool rafet lool waaw mais avant tout man murid laa dëgg la sax man waa kër sëñ Saliou yëpp laa yemale waaye foog ñu bàyyi xel ni fi mu toll nii tembe ñun ay murid lañ te kii doon xalifa sëñ Saliou ñun kooku la ñuy jax suñu bopp man Cheikh Amad doo ma dégg beneen kër man du xalaatuma ko sax sama àdduna bu fi xay gi desoon sax yaa ngi ci xay xay ga laay jox sama bopp kon gis nga sëñ Saliou dëgg la sëñ Moustapha moom miinoon naa ko daan naa ko fekk kër sëñ bi soxna Waalo noonu sëñ bi am na loo xam ne sax bu ma ko bëggoon wax day woolu soxna Waalo am na loo xam ne yaa ma koy laaj sànq ma ni la mooy bi sëñ bi wax loolu waaye maanaam ci mbiru zahir li ma njëkk bett ci sëñ bi ci soxna Waalo moomu la ko wax ndax sëñ bi ci boppam amoon na kersa wax ma ko soxna Waalo sax moom boo ko laajee da koy wax ndax moom moo ko ñeme wax. maa ngi koy nuyu tey ñaan mu yàgg fi loolu. waaw moom moo ma wax loolu. man keroog dama tiit ba bi ñu génnee dama ne markadeer yëpp a jaaxle. yoonu Ndar bi sax lañ jubati. maanaam yooyu bokk na ci pour ne pas citer. ndax xam nga nit ki da ngay wax en général mais du ma wax loo xam ne pour defaral sama bopp la. du ma wax loo xam ne pour defaral sama bopp la. loolu moom gannaaw sëñ bi wax na ko nañu bàyyi rek mën naa nag waxal la ni la bis bi waxoon na lii ci sëñ Muntaxa bis bi waxoon na lii ci sëñ Sidi Mokhtar bis bi waxoon na ci Alaaji Baar ni ma la waxee wala président yi ma wax leen wala yooyu parce que man tollootuma foo xam ne ay mbiru àdduna amatina at yoo xam ne lu may négocier la man gis nga li ma doon xaar sama àdduna sëñ Tuubaa daf ma defal lu ëpp loolu amatul lu may xaar leneen lu ñëw bénéfice lay doon te bu dee bénéfice tam maa ngi ñee koy bokk sa digganteeg sa xarit ci jëwriñu sëñ Tuubaa ci Ndakaaru ngeen seet lu bari loolu ci doon wax ci résumé muy Alaaji Mbàkke yu fay ndax it lii ci ndigalam lañ ko amee yan relation moo leen boole xam nga sëñ Mbàkke yu fay dafa nekk sama magu taalibe boo xam ni man mii daan naa taal sama oto ñu ànd sëñ Saliou gis nga moom lii mu doon nii dañ ko préparé jëwriñ ji mu doon nii sëñ Tuubaa moo ko préparé du dégg nga ni mu tudd yéen a bokk tur de sëñ Tuubaa waaw Ahmadu Mbàkke xam nga man waajuram bu góor sax xamoon naa ko parce que gis nga Mbàkke bi mosut a changé ñaari tari boobu bokkut ak jamono yii de dañ daan def naa àjjuma la woon àjjuma bu ne ci waajuram la daan kiyee añi toog ba léegi nii boo ko gisee du changé
te loolu moo jafe parce que li ko yàlla daf ko nangu ba pare gëmu ko man lii may wax nii du lu may làmbatu dañu ànd fu bëri foo xam ne doon murit yombut woon am na ay jamono ñun murit yi man mii Notre Dame laa jànge bu Saint-Louis primaire jamono yooyu sama baay doon murit foofu mais am na jamono yoo xam boo nekkee murit da ngay nëbbatu sax ndax boobu ñu ngi doon dox suñu mayen léegi doon murit de sa meel waaw mais am na ay jamono da nga daan nëbbatu mais ñooñu nga daan gis ñoom ñoo juddu doon murit ba pare ñeme ko sax benn waaye nee na bu njëkk ba da nga naan murit laa ñu lay daw ak di la xeex léegi nag ñun ñooy dàqe da ngay gis sax ku ne murit laa ñu naan ko bokk waaw di siisaate te bu njëkk ba murit daan doon murit de ruus la woon ci koñ bi gis nga ku newul woon démb murit tey sa doom jébbalu na wala sa sët ñi doon bañ rek ñooy nangu waaye yow dans l'histoire du mouridisme dangaa mos a gis benn murit bu ñu nee la baddeeku na kër sëñ Touba dem feneen déet murit laa woon ak Touba laa toxoo du am de ban dëkk moo ëpp ay déménagement ban jour bi ville lañ def deuxième ville économique Touba bëgg sëñ Touba di sànc kan moo fa newoon moom ci boppam dañ ko xañoon boobu tubaab bi gis nga ñun da koy def lu mu xamul tubaab bi li ñuy def yëpp dañ koy natt gis nga Diourbel mooy centre Sénégal boo gisee tubaab yi defoon fa gouvernance di ko surveiller gis nga man tey su ma amoon sañ-sañ dëgg la sax ñu ngi yóbbu dëkk bi ay jam ñaaju mais gis nga bu ma amoon sañ-sañ du ma xool kii murit la kii lii la Diourbel laay def capitalu Sénégal parce que ku fa def capital surveiller dëkk bi yëpp te capital warul jege géej capital dafa warul am ay sotti gis nga yooyu yëpp lu ñu war a réfléchir la. effectivement maanaam doo def maanaam tey doo def capital parce que murit nga wala tiijaan nga wala xaadara wala lii déedéet da ngay seet li baax ci dëkk bi. boo gisee capital tey dëkk yi àdduna bi mais tey ban capital ngay gis tey bu amul liggéey dëkk bi yëpp dañ koy sant rek tubaab bi dañ nattoon Sénégal bennum Saint-Louis ak Dakar yi ñoo amoon gannaaw loolu Sénégal fi ñu doon surveiller mais lu tax ñu doon surveiller sëñ Touba noonu parce que lii lañ doon ragal malheureusement nag du ñoom ñooy décider parce que suñu borom dogal na ko mais sëñ Touba mosul am liberté mosta am liberté te gis nga bés a ngi ñëw nañ def très attention ci li ñuy wax bés a ngi ñëw tubaab yi danañ génne gis nga bi sëñ bi julli ci géej gi boobu tubaab yaa ngi filmé moo tax loo ciy wax rek teelul alors loolu bés a ngi ñëw fii taalibe dina fi jiitu woon niñ ko doon sonale bés a ngi ñëw dinañ la woon Gabon waaw bés a ngi ñëw dinañ la woon lu ne maa dem maa yomba maa dem laa ay waaye foofu est-ce que nit mën na fa dund mënta ne c'est impossible sëñ Tuubaa moom foofu loolu moom logique wul moom nit jóge fa ñëwaat man sama maam ne nettali na ma ne ma sëñ bi daan na bàyyi weyi ba muy gudd nee na ma gis nga boo ko gisaan muy bind te nga xam ni kii buute ute nag nit nii la daan def yaa ngi bëgg a dugg foo xam ne ba moytu nañ fa tëjee émission bi rek sëñ parce que sëñ yow ngeen di daane fi mu ne benn bis dana jot ma ñëw fii ñu naan café ñu waxtaane waat sëñ Touba sëñ Touba waaw mu bañ a doon waxtaanu télé waaw vraiment daal sant naa wala bu ñu coupé caméra yi ñu kii léegi sëñ Cheikh ñaari laaj yi ñu lay laaj lan moo la gën a neex ci àddina li ma gën a neex ci àdduna mooy juddu bi ma judd murit gi ma doon jullit gi ma doon ci am nga dëgg de loolu mooy li la gën a neex li ma gën a neex fi ma war a juddoo naa fa alors loolu li ma bëggoon doon naa ko fi ma bëggoon askan mi ma bëggoon bokk jullit gis nga yii nuy wax jullit yi ma yonent bi laa gëm li tax ma gëm yonent bi ki ma gëm
ci yonent bi la bindee. gis nga gars yi dañuy wax rek gannaaw sëñ Abdou Khader. xaw ma sëñ Fallou kan la ko tudde mais sëñ Touba lu mosam yonent bi la ko tudde. dëgg la. ba ci sëñ Saliou mii. attention de bu déglu gars yi ñu naan la ay yonent yàlla salex la yooyu de mooy wax ma dégg la nga laaj sëñ Abdou Samad. yaakaaruma. lan moo la gën a naqari. li ma gën a naqari maanaam awma loo xam ne parce que gis nga li lay gën a naqari nit moo la koy teg. nit moo la koy teg ku la xam moo la koy def wala mbokk moo jege gis nga Mamor wala sëñ Moustapha man mënuma leen def lu leen métti yéen mënu leen ma def lu métti parce que dara rek la ñuy bokk mun na fekk na dem sëriñ bi la ñuy bokk wala ñu bokk jullit bi ñu bokk mais li lay gën a métti ki la jege moo la koy teg te xam nga lu tax man loolu du ma métti parce que nit moo gàtt xel parce que gis nga sunu borom lu mu décidé mënoo ci dara bala nga koy xam nga gis nit ku iñaan li ngay iñaan rek loolu la sunu borom di def moo tax man aw ma loo xamante ni daf ma métti xam nga lan moo mënoon métti ñu xas ma tey ne ma fii nga juddoo waroo fi juddoo wala ma dem man ba sama àdduna may wëlbatiku dem ba fin bi may doog gëm borom Tuubaa mais loolu sama waajur yi fàggul nañ ma ko wax nga dëgg de ndax dama juddu nee naa la sama maama nekk murit am ñetti doom tudde leen sëñ Touba jox leen sëñ Touba. sa dernier kàddu ci émission bi. message ban ngay jox waa réew ci sama dernier kàddu mooy maa ngi ñaaxaat gars yi ñeneen nañu doylu sunu borom sant yent bu baax bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci mën a gëm sëñ Touba nga gëm sëñ Touba ku ko mënul gëm jàppal li nga jàpp te bàyyi borom Touba alors loolu di ñaaxaat sama mbokk murit yi aussi ñi gaay ñun ñëpp benn lañ ay murit lañu borom Touba lañ di dolli nag encouragé waa kër sëñ Saliou Mbacké rawatina ñun ñii nga xam ne fa la ñu fekk ñeneen ñi nag wax dëgg yàlla man de gisaguma dans l'histoire du mouridisme ku ci critiquer sëñ Saliou. waaw mais xam nga mën nga sax mënoon nañu kii maanaam gis nga sëñ Fallou sax jamonoom da doon témoigner ci sëñ Saliou. keneen noonu sëñ Abdou Khader noonu xam nga sëñ Béthio naa la jox exemple tolloon na fi ay jamono bàyyi laa ne fi mu naan sëñ Saliou yow sëñ Abdoulaye woo ko nga xam ni ku ko xam ni moo doon gaynde gi nekk lii ngay wax foo ko teg Cheikh Béthio nee na ma tiit naa keroog waaye ma jékki-jékki ne ko Mbàkke man de dafa di lu ma gëm mu ne ko sàllaaw di boo ko xamee woon noonu mu lépp yomb bu ko nit ñi xamee woon ni yow te boobu moom moo fi toog sëñ Abdou Khadir bi mu ñëwee toog na fi at bi yoo xam ne benn 11 mois yoo xam ne maanaam ñàkk ki naan gu nekkoon ci ñoom boo ko jubóoloo sax di ko ñaan lu mën a la jamono jii de luy dox Touba demal ci sëñ Saliou loolu dama ko dund te ku ko xam ne mooy imaam yi keneen noonu sëñ Mourtala noonu dara demoon ba naan li ma nar a toog sëñ Saliou dina ma ko toogal xam nga loolu sëñ bi wax dëgg yàlla nañ dolli sant yàlla et puis gis nga yéen ñi ngeen di liggéey jàppale leen mbàkk yu te jàppale mbàkk yu jàppale sëñ Touba la parce que du ku nekk moo mën a nekk télé bu tudd Touba lu ngeen di siiwale sëñ Touba rek doy na jaamu yàlla da ngeen continuer ba xëy na ëllëg ku nekk yaa ngi ñaan yokk mais gis nga fi ngeen jàpp continuer leen fa jërëjëf Amar ñu ngi leen di ñaanal bu baax jërëjëf Amar yow moom dinaa la may piisu promobile yow dama lay jox petit fay nag ma préparel benn piisu boo xamante ne bu kii lay doon quoi VIP piis boo xam ne c'est commercial